koo bëggoon def président mu moom lépp tey lépp yàlla defee mbir mi ni ne yow nga mën a compter ci moom mu nekk premier ministre mais da ngay xam lan nga am nga téye ko fukk loxo ak juróom-ñaar ah c'est une question de raison naturelle quoi. Ben j'avais dit que dañoo war a wàññi les pouvoirs du président yokkal ko le premier ministre pour équilibrer au sein de l'exécutif instant yi nii rôle bu lu mu amee nii xam lan moo ko may sa stature nga bëgg ko nag nga bañ ko eh bien voilà celui qui élit une liste de titulaires de députés nga bëgg ko nga bañ ko voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours ñu génn battre campagne ñëpp dégg ko voilà quelqu'un qui a koo xam dañ ko teg lu ne il a résisté entraîné ay nit pour luy changer réew mi mais loolu même su ma ci bëggoon tëj sama bët sax su ma ci tëjee sama bët sama xel di ko gis te man soxoruma vis-à-vis de moom ni vis-à-vis de personne nee naa la tey laa ko gën a yéene mu nekk président de la république waxuma ndaa nag xanaa président bu toog ñetti weer 100 jours nga bëgg mu wax ci waxu mandat xanaa bëgg coowal journaliste kese